jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ki nga xam ne moo di Sénégal Instant lëkkale ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne mën nañ ne dañ leen andil de retour di l'international bi Sidi Bara ñu bàyyi ko mu nekk mbokk yi nga xam ne ñu seetaan ndax war nañu waxtaan ci lu bëree bëri dama ko namoon mu namoon ma te dafay am solo lool ñu waxtaan maa ngi moom nag sénégalais ñoo leen demandé Sidi Bara fan la nekk Sidi fan la ne Sidi maa lay nuyu bu baax a baax maa lay nuyu Ilaay PDG mon frère moo seet xam nga lii moom lu jafe wala parce que ñu ko doon laaj bëri na mais dama leen ko doon xaj yow nag buñ dajee fii nga bett boobu mënuma dama mënul rek bañ moo tax te yow sama waay waaw moo tax ma may la loolu rek ñu waxtaanee ko si la nga nekkoon maa ngi woon si affaire yi rek comme que man moom mooy loolu nitu actualité laa lu nekk période am maam si ma nekkoon yu bëri gars yi naan ma anama mais maa ngi woon sama mbir daal mais bu xam si di xam li nga xam ne mën naa ne moo di showbiz ñu xamoon la ci showbiz carrément est-ce que showbiz war na nga nekk ci carrément jékki-jékki raar li mel est-ce que dina nekk na lu baax vraiment man nag man de yooyu dérangé ma man moom dama jàpp ni saa moo ñëwee dama yëngal heure bu ma paree pour yëngal mooy yëngal mun naa toog at te duñ ma gis fenn te saa moo bëggee yëngal damay yëngal na saa buñ ma gisul sax ñu ngi dégg samay mbir kon loolu man moom loolu xalaatu moo ko fay Sidi Bara moom bu ma nekkoon Ibadou sax damay gars yi dañu may dégg waaw mais Sidi ngay dund showbiz tey showbiz li ni mel wala showbiz bi nga xam ne actuellement ñu ngi koy dund nag nga ko gisee rek balaa ñoo dugg ci yenn détails yi yaa ma gën a xam comme showbiz bëri ci coow li bëri na wax ji bëri nañ récemment li nga xam ne moo di Adidas Arena ak Wally Ballago Seck dèjà dafa jot a xew Sidi dem na artistes yi nga xam ne mën naa ñu fi nekk yëpp dem nañu foofu loolu na nga ko gisee cet acte Wally wane il est le meilleur kooku comme ni ma ko yàgg waxee mooy imam woykat yi du noonu te ñu fa dem it dem nañu def qualité boo xam ne dañoo won sénégalais ni ñoom ba léegi ay boy lañu si musique parce que lu toll ni seen Wally Seck nga dem daw ba réer nara ñëw taxaw def kon loolu day wone ne ba léegi grandeur artiste bi des na quoi si gars yi devant seen tour mais ñooñu xam nañu il faut ñuy wax dafa am ku ko moom non si dama bëgg ñu waxtaan tey bu ma la téewee nii maa ngi yow mën naan dañuy gëj a gisante mais du yàq ne maa ngi dégg affaire li ngay wax ni kan moo ko moom ñu mën a yaatal ci waxtaan bi non xam nga tey showbiz Sénégal du neexati en ce moment parce que xam nga lu neexati ñu ko doon polémique instant bi daa am benn mbir mu ma seet bu mu doy waar gis na ni nga gis xaritu démb bu yàgg ñëw nga mën a àndaatam moom waaye xaritu barki démb wala xaritu tey sax exemple laa bëgg a wax xaritu tey mënut a yem ak xaritu barki démb bu ma yàggal ba war a delluwaatam moom kon si gàttan bu ma xoolee gars yi doon geer a Wally instant bi nii am na lu ñu bëggaat si mbir mi ba ñu ngi nekkaat ak Wally ama moom jàmm te ñoo nekkoon showbiz seen diggante ak Wally léegi nag kenn laay ne na moytu rek muy Sidi parce que instant bi nag muy si pax vraiment man si sama seetlu muy si pax parce que xam nga tey bu ñu la demee ba tegal la duo nga nekk artiste bu mag boo xam ne wóor na ne mënoo ko dab mais seen coow ngi dem nga dem ba ñuy jégalante la moom parce que keroog maa ngi suivre benn actualité bu amoon estat Wally dem ba tiim ko di ko fóon Wally tiim waaw loolu action loolu dafa doy waar mais loolu mooy xam nga loolu dafa doy waar loolu mooy soo fis nga rek mais Sidi tamit nee na Wally du papaam non loolu xam nga waxin la man maa ngi nii mun naa ne ku ma magee 10 ans sax mun naa ne sam papa wala koo xam ne tey jii nii nit yàlla moo lay def kilifa Wally Seck kilifa la ñu bañ ko ñu nangu ko kilifa la kilifa ñoom Sidi la mënuñu ko dab parce que exemple mënoo gis ku yor taxi mën a dab ku yor avion mënul nekk fa ñuy daw bokkul donc Wally Seck fa muy daw si air bi la gars yi ñu ngi daw si suñu tali baali di nga bañ a tudd nii ma wax ko man ñeme naa man showbiz laay dund mooy la mais gars yi est-ce que nekkul dañu complexe waa ji wala lu xew non du loolu sax xam nga booy bëree da ngay bëree ki la mën boo demee ba xam ne nag maa ngi jéem pour daan ko waaye jëm ji mënu ma xaa daan ko dul yàlla da ngay dem ba jege ko Wally Seck nag si gàttan si musique Sénégal gisuma ku koy dab xanaa sama waa ji moom du waxam bëriwul te moom boo ko waxee mu ne la Youssou Ndour sax dama ko bëgg a raw si musique muy naajo moom chaque jour communication loolu la xooluma kii mais man sama yéene si musique mooy ma raw Youssou Ndour kon loolu fierté la mais ñu si des ñëpp nekk nañu ay booy Wally mais frère mais li est-ce que dina tax dëkk bi neex parce que ñun dañu du neex showbiz parce que concurrence dafa showbiz du neexati instant bi showbiz du neexati neexatul ko
waaw neexatul parce que ñi ko maanaam Wally il est le meilleur mais mbir am na fu muy toll bul wane nit ki sax toujours yow la dafa waroon métti artistes yi gëm seen bopp wóolu seen bopp ne ah man war naa mën a raw Wally Seck mais ñëpp bëgg fi soo moom ñëpp bëgg ko teg mu bëgg leen teg booy mais kon nañu bàyyi musique bi di bàyyi ba Wally bu joué ñu dem jëli seen kase dem toog complexe bi est-ce que ñëwul foofu loolu bu bëri mais parce que complexe c'est la parce que xam nga am na yu bëri moom boo demee ba gis ko say morom coow li bëri ngeen dem ba bokk seen am yoo doxalee am ñu ñenn ñi doxalee ni nga mag Wally sax wan ko ni maanaam yow la boo ma joxul mooy loolu du baax wala boo waxul si man duñ ma dégg loolu musique Sénégal dafa dañuy rangé wu ci Wally ku ci mel ni Matar aussi ndax gis nañ dafa sama for ci wéewu béy ñu ne ma loolu andi coowam ak ka nga xam ne moo di Ndiaga Euroté ku xam Ndiaga xamee ko Wally ku xam Wally xamee ko Ndiaga aussi mais maxu xam nga sama waxu sànq loolu laay waxaat xam nga maxu moom Wally yàgg nañ donte moom la gën a yàgg Sidi Diop si gàttan moom la njëkk sekk coloré moom la njëkk sekk jàmm donc Sidi mu liggéey li muy liggéey ba maxu tamit soxla ko comme ni mu soxla yeneen artiste ba dund seen ñoom mais donc bu nekkaatee Wally bu mu bett kenn Sidi bu ko maxu xaarlooy aussi wala bu ñu nekkatul bu mu bett kenn parce que li mu war maxu yëpp si Sidi Diop def na ko vraiment def na ko donc maxu tamit mënul di pousse li ngay pousse gisatoo sa bopp nga dem ànd ak king bi ki nga yàgg teg loxo non vraiment instant moom bàyyi maxu tamit mënul nekk di perdre toujours léegi nag moom Wally xamante ne bu yàgg am nañu ay mbir yu ñuy sekk bu xamee ne Wally mooy mbir mi Wally xam ne maxu tamit am na lu koy yàlla may ñi ànd liggéey ñoom Sidi bu ñu mënee ranger aussi ginnaaw waaji comme di xaar kase rek bu Wally joué jox leen kase. mais coow waaji Ndiaga ak Wally est-ce que lu war la tey ku ne seen relation dafa rafet ñëpp loolu la ngeen xamee est-ce que jàpp nga ne lu war la wala est-ce que du showbiz aussi lépp mën nañu ko xaar. Ndiaga Euro nekk na nit ku ma estimé de trop parce que mosuma ko du ma ko gaaw a dégg si ay détails wala ay wax xam nga te ku ma dégg mu wax si moom si wax ju rafet lay wax si moom ba si Wally kon am na yoo xam ne waxtaanu suuf la. xam nga Sénégal nag dafa naqaree wax parce que tey nit ni nga wax kaas fekk ne li nga wax sa yoon new si kon nañu rafetal rek ñoom ñaar Ndiaga daa bàyyi léppam xam nga jël alalam jël xam-xamam Wally respecté ko comme père comme grand frère di si ànd ak moom kon du dem ba fin tamit ñu yàqoo quoi vraiment fu ñu jógee fii dafa sori quoi yee Adidas bi moom Wally defati na ko waaw ni mu def il est le meilleur chanteur waaw mais tamit xam nga li ci xew bëri na man moom dama seytaane damay dugg ci yax bi bëgg ñu ciy waxtaan day am solo lool mais tey ñu gisaat ci beneen polémique ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa ña ca bëri ña nga doon xaar seen relation bu rafet parce que c'est la famille tey bu ñu ko dégg seen coow ba naan xeex nañu est-ce que jàpp nga ne lu war la seen ñaar ñoom ñaar waaw léegi loolu seen parents yi laay balaame rek parce que bu ñu nee ñoo bokk seen parents yi ñooy doxalee li tax ku ne xam ki nga doon ku ne xam li la war Wally daal nit bu yàlla samp la mu nekk garab ku ne mën ngaa witt c'est important garab la ku nekk mën ngaa witt sa xob mais ñoom ñaar kan nga jàpp ne moo gën a léegi nag ñoom ñëpp laa la wax nañu xam ni Wally ñoom ñëpp lay yemale Wally entreprise la yor booy Wally bi waaw foofu laay waxee dama ne la ina Awa je le connais très bien ku baax la Awa ku baax la Ndeye Ndiaye ku baax la parce que mosuma ko dégg ces détails ñoom ñaar ñëpp mosuma waaw qualité yi may wax mooy loolu dama ne leen xamante ne Ndeye Ndiaye moo fekk si Awa mais man si sama xalaat bu gàtt waruñoo déglu polémique doomu aadama yi nga xam bokku ñoom parce que tey na nga dégg kii naan la Awa yaa fi ne bul nangu Ndeye Ndiaye di ñëw di def ni ngay dégg Ndeye Ndiaye non wan ko ni maa mun wala institut non ñoom ñoo bokk benn famille bokk ay yaay yu ñu bokk ay papa kon erreur de parent d'élève am na fa bi si topp mooy Awa ba Ndeye Ndiaye ñëwee fekk ji ko al lu si munti am toujours nay wane acte ni kii sama mag la li ñu bokk ni dañ ko war a séddoo Wally ñëpp la garab la ku ne mun nga sa wit du noonu ñun ñoo bokk famille ku ne da ngay ut jox yaay jox suñu rakk yu ñuy xaar suñu mag yi ak ñu yaakaar du noonu kon jarul ay polémique yoo xam ne ëllëg war na mën a yàqoo suñu diggante parce que lii day jeex showbiz bi day jeex ay nettali rek lay mujjee ay ñoom ay ñoom ndéygéey anañu fii lañ daan fecci tey jeexul keneen ñoom Fatou Waré ku ne jaar na fi kon ñoom ñii dañ fiy jaar ñeneen di ñëw te ñoo bokk lu ñuy fecc gis nga Sénégal gars yi mënuñoo fecc lu yéem doomu aadama yi chaque jour lëmb rek la ñuy fecc du noonu
kon nañu rafetal waaw ñoom ñëpp nag waaw nañu rafetal xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ñoom tamit seen parents yi nañu waxtaan ak ñoom tamit seen biir ñu waxtaan seen biir xam ne ni Wally Seck ñëpp la mais si tey suñu fajar gi mën naa dina nekk fajar bu tax ndax man dama seytaane te dama ci jax bi toj ko am na kenn ku ma wax benn wax ju am solo mu ne ma kii di bàyyi njàpp doomi Kaolack nangan bi rawatina sa saara njugaar yi dafa cee gars yi mystiquement parce que dafa ñëw jóge na ci Sidi ñëw ci chaîne Wally wala ñëw na ànd ak Wally coow li bari loolu Wally njàpp daal du moins njàpp dafa mystique de trop loolu est-ce que waaw ku nekk sa tolluwaay rek xam nga tey man mënu maa toog fii di xam li jàpp def li mu def du noonu nañ waxtaan déedéet waaw mais sama wax day leer dama ne la waaw man jàpp mënu maa xam li mu defal li mu deful ay daa mystique wala mais mais nit ku ne am nga waajur booy def si yow mbir wala bu lay saraxal wala buy defal sa yaram ça Sidi day bañ a wax ci dëgg yax bi maa moom man dëgg yàq fekkee ma de waaw mais il faut ñu waxtaan ci dëgg jàpp dafa cee gars yi mystiquement moo tax coow li bëri biir Ramadan dëgg la wala du dëgg wala dëgg ban mystique la leen tee man dañ ma ko foo for ci weewu bëy waaw ñoom na nañ ko génnee mais man Sidi Bara fekkee ma loolu li ma mën a wax mooy njàpp ko baax la te mën na lu muy def mën lu muy def si sama gëm-gëm jàpp naa ni moo ko indi fii mu ne si diggante ma Wally parce que njàpp bu nekkoon tubaab américain yëpp a koy xëccoo parce que li muy mën li muy def daf ko mën daf ko maîtriser ku neex a bëgg la te ku neex a àndal la te ku yaru la man xam naa ko ku mun lu muy def la ku mun kaf la ku mun ambiance ku mun li muy def la kon tey jii nii mën a moo ko yóbbu fi mu ne mais du cadre mystiquement xam nga tey mënoo am musique ba musique yi di yëngal say tànk say loxo mënul nekk à part jeune talent yi ku ci mel ni Wally Ballago Seck mën naa ko jëlee def ko benn parenthèse kan moo fi dàq koy xam naa Mor xam naa Naajo xam naa Mboy ma jaaga à part Wally à part Wally teg tànk en fait léegi teg tànk am mën a woy xam nga du benn man si man loolu dama bëgg ñu wax si man ci ñi déedéet xew bi laa bëgg a xew déedéet man li ma lay wax day leer si mën a woy man buñ ko tegee si yoon naa ne Thiat Seck daa ko woy waaw mais xewul waaw loolu xew kay yàlla rek a dul xew yi la nekk di wër ci soir jàmm yi mais moo daa ko woy si man quoi si man yee man moom sama woykat la man dafa mën a woy Thiat woyam daf may dugg léegi nag booy nag nit ku ne dañ siy bay sa waar ñooñu kan nga ciy dégluwaat koo xam ne au moins que ni mi ngi marqué empreinte ci douane réew mi la comme koo xam ne daal au moins à part Wally à part Wally si seen génération waaw non Naajo moom tam muy bay waaram def li ko war du noonu da ngaa jot ak Mor Wade donc ban Mor Wade kooku sama seex la da ngay ànd ak Mor loolu bokkul non loolu bokkul dégg naa demoo da ci seenu Naajo di bëf loolu jaxase la loolu bokkul Mor sama frère la loolu bokkul sama frère la nu mu nekkee sama frère noonu la Naajo nekkee sama frère du noonu mais nit ku ne tamit li ne si moom da nga koy jox ëllëg Mor moom mun na ñëw raw sax Wally Seck si musique booy ay booy lañu kenn amu si âge boo xam ne tey war nañ la tiite du noonu booy boobu jàmbaar la de muy si gis naa ko passé keppaar gisaan naa ko fee ca Puno muy say tànkam te maa ngi si ginnaawam ni ma nekkee si ginnaawam Naajo noonu laa nekkee si ginnaawam du noonu Naajo sama xarit la dañoo ànd bu yàgg boo xam ne du tey du ay way du ay bongo sama xarit la sama diggante moom kenn xaju si sama diggante moom ku ma bëgg la dama ko sopp dama ko bëgg yaa ngi dégg di ko ñaanal jàmm waaye ku dem ba génne la album njëkk la see woy desal la dara mais nag da ko war a def parce que fi ñu aw a sori booy bi tapet la waaye parce que man damay dégg yenn ci ay wala ñu ne ñoo def lenn mais booy bi kon carrière Youssou Ndour lay def carrière Youssou Ndour lay def si mois bi ni décembre bi nii rek ñuy war a def ay tournée yu bëri war nañoo dem Saint-Louis war nañoo dem ay Louga war nañoo dem Diourbel xam nga Kaolack Thiès waaye te le 25 décembre aussi ñu ngi Parcelles incha allah parce que xam nga tey da am ñu bëri ñuy bëgg naañu te ñoo xam ne mënuñu dem Almadies wala seen parents bi leen bàyyi léegi le 25 décembre soppe yooyu noonu lay may si biir stade bi mu ñëw bëggal leen may leen spectacle bu ñu paree nag ba le 1er janvier ba semaine janvier bi dañuy def ay tournée incha allah waaw lay wax ci Sinapeur du peuple aussi moom gis nañ taxawaay diwaanu Parcelles mais defe yàlla nag dama bëgg wax ci moom parce que du may image kala ça kooku il est le maire kooku ay sax moo yor tinel yëpp mais daa am ñu ngi sinap ñu dul sinap non preuve moom lenn moom xam naa ko du xeeb nit Salim man moo woon léegi ne ko benn puune xew la sax dina taal téléphone am kon loolu dafa am solo quoi muy marqué ay empreinte muy si lu mu war a ne di ko ñaanal jàmm loxo bi set mu yóbbu ko fu ne bépp yaakaar bu ne si gars yi tamit mu raw si ay maasam am naa yéene boobu si moom waaw waaw pourquoi pas preuve bi fépp nga koy dégg
mais lu ne lay dugal nag. ah saa ngi noonu de. jël nga waaw bu demee noonu. c'est-à-dire amoon nañu mbégte vraiment di la dalal nee naa la man maa yow suñu waxtaan rek du fi yam te danañ ko yóbbu ci yu bari. ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi wala nekkee am na lu mu la bëggoon laaj nga fàtte ko nga ñëw ci rek mbokk yi ñu siiwul. non maa ngi nuyu ñëpp comme que dama doon làqatu mais feeñal nga ma. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama papa Go. borom États-Unis Seydou May maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama père sama lépp di noonu. di nuyu sama grand sama lépp Abdou Aziz Dabakh di ko ziar di nuyu àjjana nit ku baax nit koo xam ne dafa ma fonkal boppam Seydou Pël bi maa koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu Père Fallou nit ku baax di nuyu Kan Diallo xaritam aussi borom oto yi di leen ziar bu baax di am kontaan di nuyu waa Parcelles fii nga xam ne fii laa juddoo màggee fii nga xam ne lu ma def neex na leen lu ma wax neex na leen fu ma dem neex na leen donc awma seen fay di nuyu xale jigéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma soppal seen bopp waaw ñoo moom mënu maa limee kenn Oumy Mbodj sama waalo bi nit ku baax nit ku gore nit ku mun nit ku ma sagal nit ku ma teral nit ku ma defal lépp taal bi sëñ Babacar Si mbokk mi yaay Mami Cissé maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax ne ko booba léegi génn gu ma mais comme que dama bett li ma ko bëggoon sante këram laa ko bëggoon sante mais comme que bett ma maa ngi koy sant Oumy Mbodj defal na ma lépp li ma defal ne ko sant naa ko gërëm naa ko Oumy Mbodj teral na ma sigil na ma may nuyu waa Parcelles ñëpp di nuyu ASC bi ñëpp di nuyu Mor le centre du peuple mais laay PDG kontaan naa si yow waaw bëgg naa si yow fu mu dal baax na ñu dem